mel ni kon nag am na lu nga xam ne ku ko bëgg a liggéey jiital yàlla ma nga am lanteel mooy gën di farata bëti nit ñi lay xool ndax itam dafa am lu yàlla mënul nangu mooy yiw bi taxoon mu yónni yonent yi taxoon mu yebal malaaka yi lu ma tax xàmmee la malaaka dañ koy yebal yonent dañ koy yónni waaw parce que kenn du werante ci liñ ko yónnee moo tax dañ koy yebal la yaasuuna allaha ma amarahum wa yafaaluuna ma yumaruun moo tax wax ja du bare dañuy jël lañu ko wóoloo jox ko yabal ko mu dem amul difficulté mais yonent dañu ko yónni te di xaar tontom fala nasalanna alladina ursila ilayhim wala nasalanna almursalin wala naqussanna alayhim bi ilmin wa ma kunna ghaibin moo tax bu ma gisee ñu jaxase àdduna pexe yu ne ñu di ko def pour jot ci nit ñi damay wax ni est-ce que jàng nañu aaya boobu ndax bise ngi ci ëllëg yàlla du la laaj ñaata muqaddam nga am bise ngi ci ëllëg yàlla du la laaj ñaata président daayira nga am bise ngi ci ëllëg lenn dong la la yàllay laaj mooy lu baax lu indi lu baax nag benn sa kàttan yemale ko ci sa bopp foofu nga mën yem walla sa kàttan jéggi la lu baax la dem ca ñeneen man yashfaa nag shafaatan xasanatan yakun lahu nasibun minha waaye wa man yashfa shafaatan sayyi'atan yakun lahu kiflun minha yaay seet nag waaw benn nga sonne yiw ngir sa bopp wala sa yitte yegg ci nga sonn ko yóbbaale ca ñeneen ku def safaan ba nag sonne musiba ci sa bopp rekk doy na yem kon ku ca boole sonne musiba yóbbaale ca nit ña boobu it jar na di xalaat mu mel ni nag yooyu yépp li ko indi dafa am ñetti lënt
yu nga xam ni bu leerul jaaxle dana bare ñetti lent yi benn bu jëkk bi boroom xam-xam yi ñoo ko posé mais ni ñu ko posé dafa xaw jaaxal nitu yàlla yi te mooy dañu laaj xel ak sharia bu ci war a jiitu moroom ma topp ca boroom xam-xam yi loolu lañu laaj xel ak sharia ban moo ci war a jiitu ba ca des topp ca nitu yàlla yi ni buñ ko formuler noonu parce que buñ ko indee ci baatu jiitu kenn du ko mën a àtte maanaam buñ ko indi ci cadre sabq nañ ko indi ci cadre awlawiya nañ ko indi ci cadre priorité priorité nag dafay toxu waaw léeg-léeg lii am priorité ñu bàyyi ko mu doxal léeg-léeg beneen tëralin ñëw leneen am priorité ñu bàyyi loola mu doxal mu tax kon nag wàllu xel ak sharia buñ ko posé ci ku war a jiitu nañ ko def rek problème mu priorité dina ci dellu si bu ñaareelu laaj bi fuqahaa yi ñoo ko posé mooy ñuy yore li ngeen di tuddee jurisprudence li ñu posé moo di diine ak pouvoir seen ànd waaw diine ak pouvoir seen ànd ndax dañ koy teg ci majorité élargie wala que dañ koy dugal ci cadre cohabitation te bu fekkee ni majorité élargie la ñoom ñaar ku ci am majorité est-ce que diine moom majorité wala pouvoir moom majorité lijjanti ba fa la ñépp di yandu moo tax nitu yàlla yi wax ni bañ koy wax boobu dafa fekk yonent bi nekkatu fi ndax booba mooy chef spirituel bi taxawal diine mooy chef de l'état bi yori pouvoir booba problème amul mais bi ñu demee ba tàqale diine ak pouvoir nag la ñu soog a poser problème bi mu mel ni nag àndu diine ak pouvoir kenn du ko poser ci cadre majorité élargie mais ci cadre cohabitation ci lañ koy mën a poser mais cohabitation ba est-ce que dañ koy gérer ci cadre constitution
wala dañ koy gérer ci cadre consensus boobu it ñu posé ko bëgg ci am réponse ñetteelu lënt bi jullit yee ko posé ndax jaaxle te moo di ki ñu ni mooy imaam mu yenu seen ruuxu diine te ñu wutal ko ca wet gëkku ñu ni mooy émir war a gérer mbooloo mi nan la ñuy toppe ñaari kilifa lu jara déglu la imaam mooy yenu ruuxu diine moo tax xaw ma kuy tardel diine mais moom sañu ko ndax wa jaalnaahum a'immatan yahduuna bi amrina lamma sabaru kon nag mooy yenu ruuxu diine kon nag feneen la diine di tardé mais du tardé ci wàllam waaye buñ ko fa rombee nag jamono dox ba ñu xëy wut keneen tudde ko émir ni ko yaay gérer mbooloo mi te mbooloo mi diine leen fi bàyyi ñaari baat taxaw baatu bay'a taxaw baatu mubaayaa taxaw xamuloo ni nit ñi tàcc yomb na diw lañu fal ñu tàccu yomb na yàlla sax tàccu na bés yàlla tàccu na bés waaye euphorie ba tax c'est très important yàlla sax tàccu na bés mais euphorie ba tax bravo waaw yàlla ca kaw asamaan ndax euphorie ba yeneen baa ngi toog délégation yu jóge Médine ñëw di jaayanteeg moom ak euphorie ba yàlla taxaw ca kaw moom itam naan bravo laqad radiyallahu anil muminin id yubayi'unaka taxta ash-shajara kooku euphorie ba tàccu rek nag la ca mën bravo laqad radiyallahu anil muminin fa la yem waaw parce que bay'a la bay'a la kokkul bokkul ak mubayaa borom du tal tàccu parce que loxoom du libre ba muy tàccu xam ngeen li ma wax borom mubayaa loxoom daf dul libre ba muy tàccu inna alladina yubayi'unaka innama yubayi'una allah yadullahi fawqa aydihim kooku dafa tal tàccu yadullahi nu ñu ko déggee waxin la mubayaa ñaar duñ ko def
bayaa ñaar mën nañ ko def mais mu bayaa ñaar duñ ko def foog mu am ku leen ñetteel waaw boo gisee boo jëlee werdu tiijaan buñ la ko joxee ba noppi jàpp sa loxo loolooy mu bayaa ba tax fa man nakasa nag fa innama yankusu ala nafsi wa man awfa bima ahada alayhi llah moo lay xamal ni sëriñ bi nga jox loxo bi du ci dara looloo tax yadullahi fawqa aydihi serment baa tax xamuloo ni nit kiy def serment jàppatuñu loxoom muy loxo boppam xasam bee tax fa muy giñee loxo ba dootul loxo boppam loxo yàlla tax yadullahi fawqa aydihim moo tax boo cay génn ca la nga jaayante rek gis buy mag maw daan taseel léppam sel kanamam nay mu di la xool di bëgg boo demee ba kanamam ñëkk nurootul leneen am na lu mu façon bàyyi ko waaye ka ko bàyyiwul taarifu fi wujuhihim nadrata naim loolu la moo tax bayaa yomb na accord la rek bokkul bayaa accord la rek نبايعك على أن نمنعك مما نمنع به أنفسنا وأهلنا كوكو أكورلا واو كوكو أكورلا بوكو لك بلي على أن لا يشركن بالله شيئا ولا يسرقن ولا يزنين ولا يقتلن أولادهن ولا يأتينك ببهتان يفترينه بين أيديهن وأرجلهن ولا يعصينك في معروف فكنا غور نياو وي با نوب بي لا واخ ولا يعصينك في معروف سرتو كودول تيغي سا يو دي ووتي بنين ku dul teggi sa yiw di wuti beneen gannaaw ba nga bàyyee ca des yépp ba noppi ku dul teggi sa yiw di wuti beneen moo tax bayaa dafa dellu ci cadre euphorie waaye mu bayaa nag ci cadre exercice la dugg waaw moo tax engagement solennel lay doon waaw moo tax lu jar a jàngalaat nit ñi la mu mel ni nag